السلام عليكم سماي مبوك جريت نيغا خاميني ньо نيك تي جاسبورا بي نيك تريتوارو سينغال بي ماغي نويو كيب كو خاامني داغا دغلو سما اودت بي ماغي لاي نويو ديلا نيانال جامو ديلا نيانال سونو بروم بي تبارك وتعالى ميغا خاامني موي فعل لما يريد موي سامي بيت يينه يالا سونو بروم بي داجال لا لاغا خاامني موي لي گن سي يو يالا سونو بروم بي دافال لا ماي نيو جامو جامال نيو lepp la nga xamne mo ngi bayiko sunu kanam ginaaw di jor chamoñ li ñuy deug diko gis yalla ko suñu borom bi def muy jamm yal nañu yalla musal setané jëm ci bopam musal ñu setané jinné musal ñu setané nit ci seen pexé seen wax seen bepp xalaat su ko defé nak ginaaw bima nuyo mbokk ñi gis nga julit da fay nangu dogal yalla ومن كان مثل معك يريد كل من عند الله سبحانه وتعالى جلد دفور الرحس دنك بغني فكنان ومن تركه استراحة ومن ترك الحسد استراحة كنان بوك بايدا نبلو يلا لنخ مبندي نيون يب نيو أم أيوته بندي غور بندي جيجين بندي كنيول بندي كوير bindi ko xonk bindi ay rab ay mala ñi nek ci jawji nek ci ndox mi nek ci jiir bi nek ci fa tabarakallah fa'ala lima yurid ginaaw lolu nak bindi jinne bindi setané bindi malaaka ku ci ne nak fa nga xamé né fofu mo gën ci yow fofu la la bay nga fay dundu bu ko defé nak kenn ku ci ne amna li la war yow tam si sa bop amna lila war say ñi nga nekkal say ñooñ amna lila war sa digënté ak sa borom bu dé am nga xel ñu tuddé ko doomu adam wala jinné et su ko défé waxtaan bi liko tax ékéti moy bañuma kenn bëggu ñëpp défaru la soxla surtout nak waxtaan bi mank jëmele ko xamné musuma ko tuddu ci forum bi bima dalé li wax man la jalam Bakary Fati à Dakar muy ku ñi naan pandeur pandeur yow dama bëgg nga sanser ce système yow nga sanser ce jikko ci ni ngay xalaté ci ni ngay waxé mu melal la ci kanam adina ci yépp ci nga xamé né tay bu jëk da nga dañ wax ñu lay déggulu di la taccu waye tay so waxé ñu bari dañ lay jëpp ci ñu lay déggulu dara waral ko luddul xol bu lendem ak kañaan ak soxor ak bañ dogal yalla mi nga xamné tay mo fess sa dëmm dama la bëgg xamal ni ñun man doomu soosé la pas question mané ki doomu soosé mané li ma lay wax damay faral soosé dedet amna droit faral soosé parce que yow xamna yow bëggo soosé nangoy tam li yalla dogal ci soosé ba taxna fo dëgg soosé rek soxol day bax lool mbind la go xamné yalla la ko bindé mais dama la bëgg xamné xamal né yen olof yi da ngeen ne fat fat tagalewul mbam ak noppam fat fat dafa tagalewul ben yon mbam ak noppam xar da fay seug way tew ko xam fu penku feto yag na di wax forum bi jamono lañ ko jamono bi nga xamne mom lañuy dund ken doful ko xol ba ne ki dof la bobu xamna sa ndof bu yag bo xol garab lay fajj kon dama bëggon nga dal yow da ngeen def sa bop ku jang ku nek intellectuel te fek ya gëna ciune ku yalla bind ya ko gëna daf yow man duma xassate duma sagate mais yow limay deug yow li ngay wax yow do ni ku bax te il faut nga def attention fi ñu nek fi senegal fi dakar bi nga xamne moy bop senegal moy capital dama la bëgg xamne soosé ñoko sant yow soosé ñi ngay bañ gambi ñi ngay nekkal fofu tay soosé ño sant fi sant fi dakar fi ñu nek ni kum la neex kula neex telefonel fi nga laté lan moy histoire fi dakar soosé ño fi sant sen ten yaangi fi sen jak yaangi fi sen mam yi fi sen jone dañu déplacer rek lebi ñoo dekk sen place mais bo xolé lima lay wax du ay parent motax farfaru motax may wax lol de lajal kula ne ci aduna ci mais ñun dañu nekk xet bo xamne dañu mëna nangu dogal yalla oromal dooma adama ciirul dooma adam ba tax luñu bokk ak dooma adam bu day walu gis gis ci walu adina dañ la koy bay ñun ñu fetok yalla lolou dañ ko namp ci suñu ay mamati mam dañu ne aw bay lu mu yesi ñax doom ji mom lay namp ci wénal lolou dañ ko dannu te dara mënuñ ci jëlé ci lolou
yow la nga gis soosé ba taxna wax yu bon ay wax yu salté yo xamné tay dang koy jitté ko sék ci daru soosé gambie lan motax ngay def lolou yow tander yow yay ban façon nit sa kañaani ak su soxori nang ko bay yow doomu adama da ngay nangou dogal yalla wa man qana misl ma akan yuridu kullu min indillahi subhanahu wa ta'ala man yegna di wax ci lako soosé ne xet bo gis rew bo dem da nga gis xet bo xamne ñepp mom lañuy mengo di lak lak ja tay bo ñew fi senegal suñu capital moy dakaru yow dafa lo jina japp la langue nationale bi nga xamne tay mom lañuy officiel muy langue bo xamne ñepp dañ ko bokk muy olof donte xet olof gën ci bari tamit mais ñepp mom lañuy wax buñu défé suñ information ci nasaran manam ci tubab français olof lañ ci tek pourtant suñu président de la république monsieur Macky Sall du olof tu couleur la mën na tam xétam né force il faut ñu wax comme né olof di commencer di wax mais dafa xamné langue olof moy langue nationale bi nga xamné mom la ñëpp bok bo démé Mali Bambara bo démé Moutani Nar bo démé Gambie Sossé bo démé Guinée-Bissau Sossé bo démé Guinée-Conakry Sossé ak Paul ñoko bok lolu yalla non la ko seddo ken mënu ci dara yo sona nak lolu dang koy dindi nga and ak president bi nga xamne mo gëna yess ci aduna mo gëna dof ci aduna ci xalaatam ci jëfina muy ki nekkal fofu muy yaaya jamme ci sen xalaat ak sen soxor gogu tay bu fekente ne yew yalla jëlé na fa yaaya jamme yow da nga wara yé soosé dañu ne ben mbej du toj bop mais dang ci yé ëlëk buñ na naré mbej da ngay sëgg lox me jall nga am jamm yow su fekke da nga nit nité da nga wara def attention bu baakha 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 baax ci sa atouran ji ci xassata bi nga xamne dang ko dekk di xass soosey te itam nañu benno nañu nangu dogal yalla xamne president de la republique bu gambie mom la yalla def muy president muy adama baro mom la population gambie muy goor muy jigen mag ak ndaw mom lañ tan te yalla moko jitu tan moko jikko tan parce que tay bo xolé ci cadre politique ken musko wona xam bu dé walu politique loya ousmane dabou lañ xamone oje diallo khalifa sall ak sidé diata mais ki tanef yalla la kon kuy xaccok mom wala ngay jema yak deram wala et nguuram da ngay xaccok yalla yalla ngay saboter yalla ngay saboter kon nak dama bëggoon nga nek nit nité dal la sa xalaat ak sa xol ci ginaaw tuuti nga reccu li nga doon wax reccu li nga doon def te deug na lu gëna bon yow bu fekkante ne gaay dañu jop pour jema sababu lo PS yaa jema yow ya signaler yaa jema nak ka diw ak diw diw new gogou day gambie tay ken xamul ñaata la buñ la ko doon feent yow tay do dundu amna lo xamne dang koy xam dañu ne ñun soosé dañu ne gis lepp xam lepp wax lepp baxul so bëgge defar lu bari xamal nañ la ko me ñu ngi nopi muñ and ak dogal yalla dama bëgg yow nañ joxante lox nga bay ni nga nekké nañ joxante lox bëggante jappalé président baro man loolu la lay ñaan soko déggé fa laal xamdu yag na di wax mais musuma la tuddu bo gisé ma tuddu la nak sama xol mo fess dama bëgg na nga comprendre nga déggal ma man la jalam bakari mag leen yu